wax ni sataa jolli na ayna wulida waxtu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam juddoo xayru nabiyin mooy ngën gi ab yonent xat balaa boobu maanaam feeñ na salla yàlla na loolu te danga ali si moom man ka nga xamante ne xadaa jub na fu aaduhu xolam ba bil xikami ànd ak xikam mu ne waxtu bi nga xamante ni suñu borom dogal na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam maanaam judd dafa am leer gu rëy goo xamante ni dafa jolli wane ni kii daal mooy ngën gi ab yonent maanaam boo xamante ni moom la suñu borom bi tabaraka wa taala yónni sëriñ bi nag dolli kaa ñaanal teral moom mi nga xamante ni moo gindi xolam waaye moo jubal xolam te def si moom ay li ñuy wax ay xikam mooy xam-xam xikam lu am solo la xam-xam xikam suñu borom moo koy ñenkil ay jaamam waaye du ñëpp la nga koy ñenkil ay benn rek la koy ñenkil moo tax moom ni wa man yutal xikma faqad utiya xayran kasiran wa ma yasakkuru illa ulul albab nee na képp koo xamante ni suñu borom bi tabaraka wa taala jox na la xam-xam xikam mooy jox na la yiw woo xamante ni kenn xamul yiw wa nu mu toll kon nag suñu borom ñi nga xamante ni nag la koy jox mooy ñi nga xamante ni dañuy xelu mooy dañoo am xel ñooñu la ko jox mu wax ni nag nuurun leer asimun gu mag xad yara goo xam ne daanan ka gisa nag bi si moom nag xusuuru xaysara mooy kangi xar xaysar la man mooy ki nga xamante kaana nekkoon na nag fii ummul xuraa si ndey dëkk ja makkata te mooy makkata xayril ulumi ngeen gi urum yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu feeñee dafa am leer gu rëy goo xamante ni dafa feeñ diggante Makka ak Qaysar loo xamante ni fu sori la nag waaye nag leer googu moom si jëm boppam dafa bayu ko Makka ba ñu nga xamante ni dañuy gis kangi Qaysar ya xamante ni boo taxee Makka da nga koy gis ngir leeruk yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo tax mu ne nekkoon na nag ndey dëkk ya te mooy jamono boobu ñu di ko tuddee Makkatal Mukarrama lam njëkkoon a tudd mooy baldatun fil Hijaaz tudde nañ ko tamit ummul xura wa hiya tusamma ummul xura Makka moom nag mooy ngeen gi xurum kenn ku si nekk xam nga ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bokk na si dëkk bi nga xamante ni moom la gënoon a fonk waaye bëggoon ko lool rek waaye nag nekkoon koo xamante ni sëñ bi daj na fa lu méttee métti moom sëñ bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ndax sotti nañ ko fa am si birit sëñ bi damm nañ bëñam lu métti lu ne rek def nañ ko fa moom waaye nag xam ne rek moom suñu borom moo ko aaral boppam moo ko wattal boppam wallahu yaxsimuka minan naas sëriñ bi wax ni diiwaanu kisran sadaa mu ne tabaxub kisra ba sax dafa xaroon mooy leer googu bi mu feeñee leer gu mag boobu tabaxub kisra ba dafa maanaam xar mooy tabax ba nga xamante ne fa la buurub kisra nekkoon dafa xar fiyaa nekk na si moom nag waxablu bu njëkk nag ko du fi yëkkati ko samkul am téeng loo ñeel ko fartafa ansik maanaam li ñuy wax yëkkati ko ndax wa samal mukarrami si wàllug asamaan mi aji terale mu wax ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu feeñee leer la goo xamante ni dafa bawi ko Makka ba kanki Qaysar ya ba si Kisra sax nga xamante ni buur ba foofa la nekkoon wax na ni seen téeg moom nga xamante ni sëñ bi tabax la woon boo xamante ni dafa mel ni luy laal asamaan sax maanaam dafa xar dafa daanu dafa am na si lu toll si maanaam fukk ak ñeent ci tabax yoo xamante ni dafa daanu ngir lan leer gi nga xamante ni mooy leeruk yonent bi sallallahu alayhi wa sallam
mu wax ne nag xata sarirun kasara ba lalu buur ba sax dafa damm li ajili ngir am maanaam tiit li ajili xawlin ngir am tiit nag bi axtara boobu moom moo xam gaaroon na ko waaw xam nga buurub Kisra ba sax lal ba nga xamante ni sa la tëddoon bis bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam feeñee dafa damm buur ba nag moom si jëm boppam daa di tiit moo xamante ni yéeme na ngir lan min nuuri afdalil wara ngir lan tukkee si leeruk gën gi maanaam mbindeef rabbi yàlla nag si moom ali si moom sallimi doon ni ko wóolu gis nga kon ndekete yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu feeñee leer boobu dafa dem ba fekk buur ba fu mu doon tëdd muy lalam ba sax dafa daa di damm mu am tiit nag xam ni kat dëgg-dëgg maanaam sëñ bi ponkal feeñ na waaw si la xam ni dëgg-dëgg waaw ponkal feeñ na te loolu nag la ko sabab du leen lu dul ni leeruk yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy leeru ngeen gi maanaam mbindeef sëriñ bi wax ni baada salaatin si ginnaaw nag teral laa tasolu googtu dañ nag bilaali ak ñoñam wa saxbi ak i saxaabaam al adwi ñu di way mbaanu waaye nag wa jaddidi na nga leeral maanaam na nga yeesale bi si man nag assabili yoonu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bila aydan si lu dul ay aw alami wala mettit gis nga kon sëriñ bi ñaan na lu yàgg ngir yoonu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi nga xamante ne dafa ràppoon ba maanaam amul maanaam sëñ bi nit ñi xamatuñ fu ñu jëm nekk si maanaam li ñuy wax guddi goo xamante ni guddi gu lëndëm la bëccëg yu lëndëm suuf si tilim lool ronkooñi islaam di sëndéem di wadd Sëriñ Tuubaa booba moom ñaan na bokk si ñi nga xamante ni ñooy jóg yeesal yoonu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo tax mu ne wa bi yajaddidi sabil bila aydan aw walami waaw yàlla daal ñaan naa la nga yeesal yoonu yonent bii si sama jëmm ji muy Mawlana Seyxuna Ahmadul Xadim Xaadimu Rasul kon da ngay xam ni sëriñ bi ay jamono moom si jëm boppam tamit dafa bokkoon si ñi nga xamante ni maanaam seexu mujaddid la nga xamante ni daa bokkoon si ñu doon yeesal islam loolu rek wax dëgg yàlla logiquement rek nit ki bu amee xel war na kaa mën a nangu nag ndax fépp fu ñu jaare la sëriñ bi te sëriñ bi faatuwul tubaab yi nga xamante ni 24 heures boo ko defee si ñoom dong rek laa la wax sëñ bi maanaam mbooleem loo xamoon da nga ko fàtte ñu tiile lu toll ni daanaka samaani ya ajjajin maanaam mooy juróom-ñetti at yu manqué tuuti sëñ bi ñu bàyyi la si seen coobare kooku da ngay xam ne dëgg-dëgg maanaam góor yàlla nga sëñ bi amul kenn ku mos a dugg seeni loxo ba noppi del si ku dul maanaam sëñ bi si Ahmadul Xadim Xaadimu Rasuul moom rek mooy ki nga xamante ni moom mos a dugg seeni loxo ñu bàyyi ka mu del siwaat maanaam sëñ bi si maanaam ak njabootam booleem ñi ngi fiy dégg ñu si ëpp sëñ bi bi ñuy lëwaat ak tubaab bi dañ leen a rey waaw dañ leen a rey booleem ñi daan jihaat rek si yoonu yàlla daan woote si yoonu yàlla di xeex ak ñoom defar na nag ay la wax ay matériel yoo xamante ni ñoo ëpp matériel yeen yore buñ leen songee ñu dal seen kaw man leen Sëriñ Tuubaa nag moom la ma waxoon dafa leer inni ujahidun bil ulumi wa bittuqa abdan qadiman wal muhayminu saahidu waaw man daal sama jihaad mooy xam-xam ak diine waaye nag suñ borom bi tabaraka wa taala mooy ki nga xamante ni moom ki ma dimbali te loolu nag moom rek mooy ki ka seere kon xam-xam boobu nag moom si jëm boppam mu jihaat ak tubaab yi jël xalimaam di bind kooku nga xamante ni moom la doon bind wax na ni bu fekkoonte ni dama bàyyi bind ka may bind rek kon samay noonu dañuy jeex tàkk waaw dañuy jeex tàkk waaye nag dama leen a jéggal moo tax ma bàyyi bind mi ma doon bind kon sëriñ bi bu fekkoon te yooyu di bind kon ay tubaab yi ñoom ñëpp raaf nan waaye nag daf leen a jéggal si mu lim leen noté tamit maanaam mooy bind giñ ko bàyyi woon muy bind ndax buñ ko xañoon
sañoon rek musiba mën a am waaye nag liñ ko bàyyi moom muy bind loola mooy sababu moom sëñ bi maanaam li may wax mu duma leen ñoom ñëpp sëñ bi kooku mooy si Ahmadul Xaadimu Rasul su ko defee yoonam boobu tamit jugul benn yoon di ñaan ñoo xamante ni duñ jóg mukk ci di ko yeesal man sanni xayra xadimul Mustafa fa innani axdimuhu bi Mustafa ila duxulil janna daarul xadaari wal minna képp ko jorti ni nekkuma lenn lu dul liggéeykatu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yàlla liggéeykatu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaye nag di ko liggéeyal ba jóge fii sama liggéey maanaam képp ko jot ni lu dul loolu rek ndax nga sa bopp kon nag la mu ñaanoon ni suriyatan tayyibatan tu jaddidu nahja nabiyul Mustafa tajtahidu maanaam mooy sët yoo xamante ni yu teey waaye nag di yeesal yoonu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam loolu suñ borom bi tabaraka wa taala tamit defal nag ndax mbindam mi nga xamante ni si lañ nekk di ko leeral dafay taxawaayu maanaam loolu rek te ñaan na tamit wahab lana surriyatan tudim al amal as-salih ya qadim yow yàlla da nga ma may sët yoo xamante ni maanaam dañuy sax si jëf ju sell jëf ju yiw waaw waaye nag di ma liggéeyal man si Ahmadul Xaadimu Rasul kon alhamdulilah ba ñu nekkee si di jéema leeral lenn si am mbindam ba mu am jeexit yu muy def si xol nit ñi waaw ba ñu mën a xam ne sëriñ bi dëgg lii rek la nekk woon sëriñ bi te lii rek mooy li war tamit ab sëriñ ak ub taalibe waaw kon nag yàlla defal dégg ak topp dëgg ñoo xiir si bëgg sëriñ bi rek lépp lu ñuy am rek yàlla nañu am sëriñ bi incha allah su ko defee ñu refisé ko nag daal di yëkkati jotaay bi sëriñ bi dafa wax ni sataa jolli na ayna wulida waxtu wa nga xamante ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam feeñ na mooy judd na xayra nabiin mooy ngën gi ab yonente xat balaa boobu feeñ na salla yàlla na dolli tedd nga alayhi si moom man mooy ka nga xamante ne xadaa jubal naka fa waaduhu xolam ba bil xikami ànd ki xikam nuurun leer asimun gu mag xat yara boo xam ne daan nañ gise nag bi si moom xusuuru xaysara mooy kangi xaysar la man mooy ka nga xamante ne kaana nekkoon na fii ummul xuraa di ndey dëkk ya makkata te mooy makka xayril urumi mooy ngën gi urum iwaanu kisran sada tabaxub kisra ba xaroon na fiiha nekk na si moom nag waxabul sa bu jëkk nag rafia yëkkatu ko samkum am téeng maanaam mooy tabax boo xamante ni dafa kawe lool ba mel ni luy laayil asamaan loxo ñeel ko fartafaxate mu yëkkatu ko naawa samal mukarrami si wàlluk asamaan mi aji terale hata sarirun kasara ba lalu buur ba maanaam li ñuy wax ni damm li ajli xawlin ixtara ngir am tiit koo xam ne gaar naka min nuuri afdalil wara tukkee si deeruk ngën gi mindeef rabbi yàlla dolli tedd nga ali si moom salim tam dolli ko wóolu ba'da salaatin si ginnaaw dolli teral la tasulu goog du dañ nag bilaali ak i ñoñom ba sax bi ak i saxaabaam al udul ñetti way maandu wa jaddide tanga yeesal nag bi yow yàlla asabilu yoonu yonent bi bila ay den si lu dul ay aw alami wala mitit su ko def lépp lu ñuy am yàlla ñu am sëriñ bi lépp lu ñuy ñàkk yàlla ñu am sëriñ bi suñu yëngu suñu dal suñu faatu suñu dekk suñu lépp yàlla bi gën birum sëriñ bi ñuy tànk si sëriñ bi du sotti si sëriñ bi fi ñuy tànk du jeex waaye fi ñuy sotti tamit du fees ñu ngi sant ñëpp di jaajëfal ñëpp mboolem koo xam yaa ngi ñaan rek ñu ngi koy bàyyi xel te di la déglu mboolem li fi jaar tamit ñu ngi koy bàyyi xel di ko déglu lépp rek ñaan yëpp yàlla ñu ko suñu borom boole bi ñëpp rek waaw waaye nag ñaanal leen ñu bu baax a baax rek ndax lii moom dafa raar si jamono te nag amuñu lu ko gën fexe ba li sëriñ bi bind ñu di ko leeral fexe ba nit ñi xam ko mëntaa jariñu ndax
xasida yi kat buñ koy jàng nit ki di tàggoog sagoom kon yaakaar naa ne ñu di ko jàng nga xam li si sëriñ bi wax nga diglu ko yaakaar naa ne dana la yóbbuwaat si beneen aal bu bokk sax maanaam aal boobu nga nekkoon sëñ bi kon yàlla ñu yàlla doole dimbali bu baax baax rek dafa ñu tawfeex ak taysiir ak ndimbalul sëriñ bi ndax kuñ dimbali rek moo am àllaaxira nag ñett rek fa nekk ku ñuy dimbali ak ku am ndimbal ak ku ñàkk ndimbal waaw ñun nag wax dëgg yàlla yàlla nañu am ndimbal waaye nag bokk si ñuy dimbali ndax nag sëriñ bi moom mooy suñu lépp moom sëñ bi waaw ñu ngi sant ñëpp di jaajëfal ñëpp di bala xaq ñëpp rek asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu